actualité politique xibaaru politique yi ngeen koy am ci seen émission ndekki li bés bu nekk ñuy jàngat xew-xew yu aaju ci wàllum politique. salaamaaleykum Ahmadou Bamba Thioune yow lan daal tey ci émission ndekki li ndax mën nañoo xam yow yaa kan. waaw ñu ngi leen di fay di rafetlu dalal gi ngeen ñu dalal ci biir Baol Média FM. Ahmadou Bamba Thioune benn doomu Mbàkke la doon benn bawal am mbégte doon loolu cosaanoo fii ci Mbàkke juddoo fi tàmbale fii tam xaw fee jàngee ay at yu néew eggaleen jàngam Tëngéej dem université bu Ndakaaru jàng tey doon professeur mathématique di politique ànd ak Abdoulaye Wade àndoon ak Ibrahima Gueye di ko jaale de passage waa Mbàkke yépp ànd ak Moussa Sakho ci politique ba ñuy daanu 2012 yàlla dénk ñu yor bànqaasu ndaw parti démocratique sénégalais yi ñuy wax UJTL fii ci Mbàkke. ginnaaw nuyoo yi ñu ngi tàmbalee suñu waxtaan tey ci wàllum actualité bokk na ci haut conseil collectivité territoriale muy benn bànqaas boo xam ne Macky Sall moom moo ko fi indi ci référendum bi nga xam ne jàll na ci weeru mai bi ci at mi muy 2016 premièrement noo gisee haut conseil bi. waaw ay tappale yuñ tegaat ci kaw yi tappale la ndax weesuwul li nga xam ne ñoom lu yàggul dara seen waxeet wala waxeet goo xam ne moom lañ bëgg a dëggal tey bëgg a nax askan wi nara pasaree seen xaalis xam nga bu ñu fàttalikoo bi Macky di falu en 2012 dafay fekk loolu ñuy wax Sénat Macky nañu da ko fiy jëlee ndax dafay fekk ak mbënn mi mu fekkoon da koy jël xaalis bi def ko ci waaye tey bu ñu seetloo Sénégal lu raw la amoon moo amaat tey aéroport Léopold Sédar Senghor bi nga xam ne sax moom la Sénégal am ko si néew avion yi dafi wàcc daa am ak mbënn VDN bi nga xam ne fa la oto yi di jaar échangeur bi nga xam ne moom la mujjee unité daa am ak mbënn ku dem Fatick ku jëm jaar Kaolack Kaffrine Saint-Louis daa am mbënd kon da ngay gis ne ñoom seen loolu yëpp day wax joo xam ne dara yi luy dëgg amu ci ay tappale kase la ay sos ay waxi yoo xam ne teguwul yu daanu ci sareet la ndax Sénat kat bu ñu fàttali ko ña fa daan liggéey téeméeri nit la ñu woon tey lii nga xam ne moom la ñu indil mi ngi toll ci téeméer ak juróom fukk ngay gis ne ñooñam ñi nga xam ne jàpp ne bu leen utaleen ndombal tànk danañ am tuuti weccet mën koo dugal ci askan wi ngir utal ko ay militant ci loolu la nekk di ci def loolu ñuy wax lëj bët politique mooy escroquerie politique ngir mën a fexe nu mu amee militant yi mu jëlee waatee nguur gi waaye jàpp naa ne pexe yooyu moom bu yow mu xam ne day tàbbi géej waaye doomu ndam waaye foofu moom day am loo xam ne dama ko ciy ñaawlu mooy bokk parti démocratique sénégalais gi nga xam ne ci laa bokk loolu moom ànduma ci rafetlu ma ko ndax dama jàpp ne parti démocratique sénégalais taxawaay bi nga xam ne moom lañ amoon ci référendum bi mënuñu woon ne li président doon wax ci référendum bi waxeet ak yi nga xam ne moom la doon wax ànduñu ci dem tey mu bëgg a ñoom yóbbuñu ci élection yoo xam ne ay tappale la war cee def ay ñoñam ñun ñëw mel na dañ ko ciy jàppale tama jàppoon ne Aïda Mbodj mi nga xam ne xeex nañ ko ci conseil départemental bu Bambey xeex boobu la ñu waroon a gën a continuer président groupe parlementaire bu assemblée nationale bi nga xam ne xaj na ci ku ñu xeex moo gën ñuy àndaat ci yeneen yoo xam ne dañ ciy xëccoo te gis ne yàq xaalis la te amul benn solo pour Sénégal. comme waa PDS ñoom danoo wate woon non tey jii ñu dikk bëgg a bokk ci ñi nga xam ne ñooy samp seen ngir jiite ngir bokk ci membre yi nga xam ne ñooy bokk ci haut conseil boobu ndax loolu du dëggal li nit ñi doon naan PDS ak APR danoo ay ci diil la nekk comme ni ko Idriss Seck waxe woon. waaw xam nga ba tey sax bokkul PDS APR ci diil la ñu nekk loolu moom loolu mënul sax nekk waaye du ñàkk ñu nekk ci biir PDS di def ay pexe di liggéey ak Macky Sall ci suuf lu parti bi ci boppam du lu yëkk ñooñu nag danañ fexe seen kéem kàttan nu ñu gàkkalee deru parti bi waaye jàpp ma ne danañ nekk ci ay dil ndax loolu Idriss Seck foofu tamit nit ñi comprendre la tax mu waxoon loolu génnub Karim Wade moo ko arrangé wul parce que bu génnee Karim Wade mooy doon candidat bi war a jàkkaaroo Macky Sall noonu rek la mën a waxee waaye nag loolu mënu ci am waaye daal li nga xam ne moom dama koy ñaawlu sama bokk parti démocratique sénégalais du ma xañ moomeel gu may moom samay position ci lépp lu am dama jàppul ne dañuy dem ci référendum gagné ak ni ñu gagné ñun comme surtout bu ñu jëlee exemple Mbàkke ni ñu gagné ci noo bi ëbbatiku
la nga xam ne ñun moom lañ doon xeex ba nga xam ne bu ñëpp defoon na ñun jàpp naa ne référendum bi Macky du gagné kon tey duñu fi nekk di wax ay au conseil ñu ëbbatiku ñun naan dañuy dem ci loolu moo tax man dem giñ ciy dem daal ànduma ci donte boo nekkee ci parti démocratie tënk la ñi ëpp li ñu wax da nga ciy wéeru waaye du ma tee wax li nga xam ne moom laa xalaat ànduma ci dem gi nga xam ne parti démocratique sénégalais bokk na ko ci lii nga xam ne ay tappale yu Macky Sall def ngir dugal ci aw ñooñam. léegi loolu waa PDS def noo ñu ko mën a expliquer lu tax ñu bokk ci haut conseil bi ba pare bokkoon ci ñi nga xam ne d'accord ci. waaw xam nga mooy li ma wax léegi xam nga tey man mi nga xam ne ànduma ci du ma mën a teg dara ne moo tax ñoom ñu bokk ci parce que déjà man ànduma ci. kon du ma ne ñoom lii tax bokkuñ parce que du ma am mënuñu ma jox loo xam ne ànd naa ne moo tax ñoom bokk nañ wala bokkul li nga xam ne daal moom moo daloon sama xel mooy dañ ne woon déedéet ànduñu ci référendum bu Macky Sall bi lépp lu fa nekk poñ bu ñëwee ba ñu koy tegal ci table ma damay bokk ci ñi nga xam ne dañ naan ànduñ ci dalul seen xel bàyyi Macky Sall ak yëfam. nguurug Macky Sall dafa mel ni amaan na loo xam ne leerut ndax boo xoolee OFNAC bi mu dénkoon soxna Nafi Ngom Keïta daa xëy dindi ko ngir ay loo xam ne da ko doon fesal yow dàq gin ko dàq noo ko gisee en tant que politicien. waaw mooy xam nga nguuru Macky Sall moom li ci bëri ci tappale ak ci li nga xam ne lu leerul ci li nga xam ne dafa lëndëm ci seeni projet ci seeni marché moo bëri Nafi Ngom Keïta lan lañ ko santoon moom mu saytu ñi nga xam ne dañoo nekk ci di liggéey ñu xool la fa leer la fa set ak la fa setul képp koo xam ne lañ la dénk jege na milliard ñooñu balaa ñoo jël service di liggéey ñu wax lañ am ci seen moomeel pour bu ñu fa jógee ñu mën koo saytuwaat xam ne lii moo yokk seen alal wala déet léegi Nafi Ngom Keïta loolu la doon def waaye dafa am lu ci am Macky Sall bi mu koy def bu ñu fàttali ko Mbour benn sommet bu fa amoon dafa am lu mu wax dane CREI bi nga xam ne moo jàppoon Karim Wade ci loo xam ne ay sos la ak i tappale dane CREI boobu de pour ñi nga xam ne ñoo fi jóge la ne OFNAC bi nga xam ne moom la Nafi Ngom Keïta jiite pour ñun la ñi nga xam ne ñoo fi nekk fii mu ne waaye Nafi Ngom Keïta li dafa am loo xam ne moo ci am lu ñuy wax surprise générale ak mbetteel Nafi Ngom Keïta bi mu dikkee li am mooy Macky Sall ay ñoñam ay mbokkam rek la Nafi Ngom Keïta épinglé ay Aliou Sall nga ciy dégg ay Marème Faye Sall jabaram ñoom rek nga ciy dégg am ci yoo xam ne dossiers yu mu duggoon comme Adama Big Togo menn mi nga xam ne ci affaire visa yi te nga xam ne sénégalais yi foofu da nga may sax ma leeral leen ndax ñu bëri dañuy dégg Big Togo te xamuñ kuy Big Togo bokkoon ci yi nga xam ne Nafi Ngom Keïta mi ngi ko doon gëstu di ci lëñbat ba mu jaral ko mu dem États-Unis ak ArcelorMittal yooyu yëpp Big Togo dafa nekkoon koo xam ne bi Alassane Ouattara nekkee président moo nekkoon ministre de l'intégration africaine Big Togo moomu Adama Big Togo moomu dañ ko dàqee woon Côte d'Ivoire ndax dafa amoon ñu bëri ñu loru woon ci benn bateau bu defoon ay déchets toxiques ñu dee fa ñu jiñoon ko mbir ger mais ci nguuru Macky Sall dañoo seetlu ne day lënkaloog ñoo xam ne seeni loxo setul ñoo xam ne dañ naan leen ay dealer la ñuy doon ay criminel financier ñoo xam ne seen dara setul ba nga xam ne seen dëkk yañ nekk sax wóolootul leen Macky bi mu faloo daf ne woon Sénégal ku fiy duggati loolu ñuy wax visa moom ngay am moom la ñu doon wax visa entrant yi léegi Adama Big Togo moom nga xam ne dara lu set amul ci moom fa mu bokk ci maamam ba ci moom lañ joxoon marché boobu léegi ñu dem ba diir Macky Sall bàyyi loolu Adama Big Togo ne leen damaa jëndoon sama matériel ba pare léegi Macky Sall nan la def comme que bàyyi na ko ne ko comme que jot ngaa jënd sa matériel dama lay ndàmp ñu ndàmpee ko fukki milliards ak ñaar mais li ci gën a doy waar léegi ndàmp nañ ko kooku non defaratuluñu dara ndàmp nañ ko fukki milliards ak ñaar yu sénégalais yi moom waaye yemuñ ci université bi ñuy defar jam ñaaño kooku ñu ndàmp loolu te liggéeyalutuñ ko moom lañ jël juróom fukki milliards di ko liggéeyloo ab université mu ànd koog koo xam ne danañ ci dugg lu yàggul mooy ki ñuy wax Abdoulaye Ka nekk fii ci Touba te su ma sañoon moom bala moo dugg ci mbiri Adama Big Togo war na koo gëstu bu baax ndax wóorul ndax daa jege Touba loolu nekk sunu mbokk ñu bokk Sëriñ Touba ba mu xoolaat bu baax ci ki muy lënkaloo ndax kooku dara am daa setul moo tax yu mel noonu la Nafi Ngom Keïta doon teg loxoom di ci saytu waaye Macky gis ne rapport bi génn dalul xel te mu xam ne fii ak ñetti weer ci début 2017 dana génnaat beneen rapport te loolu bu génnee sénégalais yi teg ci seen bët dana doy waar comme lu mel ne li nga xam ne moom la Ousmane Sonko doon révélé mu jëm ci puits pétrole yi nga xam ne yàlla dogal na Sénégal am ko te Macky Sall di ko joxe jaarale ko ci rakkam ju mu bokkal te sénégalais yi ba tey teguñ bët ci koppar yi
ba tey sénégalais yi xamuñu kan lañ ko jox ba tey sénégalais yi xamuñ ñaata lañ ci fay te mënuñ ñoo wax kayit bu contrat bu wane loolu te li ci gën a doy waar am na ñaar ci puits pétrole yooyu loolu sénégalais yi sax dañ cee war a yeew ñaar ci puits pétrole yi kañ ne moom lañ ko jox instant bi dañ koo tëj kaso fukki at ak ñaar ak juróom-ñaari weer man xawma ban Sénégal lañ nekk de te nee nañ kooku moom lañ jox puits pétrole yi moo tax man parfois damay jékki-jékki Macky Sall ma koy xool ma bi ak ma ne est-ce que Macky Sall bi ñu faloon amul beneen Macky Sall bu soppiku ñëw ci réew mi di liggéeyal tubaab bi ci lu ñu yëgul. dana waar kon yow daal bu ñu la déggee dafa mel ni Macky Sall daal maam lépp lëndëm rek moo ko ñor mais loo xam ne day leeral rek ñoru ko moo tax xëy na mu indi Seynabou Diagne Diakhaté léegi kooku loo xaar ci moom mi fi wuutu Nafi Ngom Keïta. waaw xam nga Macky Sall moom ak ki mu indi yëpp ñooyam xam nga day am loo xam ne. lawbe boo bëggee xam mëninam da ngay xool la mu yatt rek ñi mu fi indi tey li mu yatt la rek ki mu fi jëlee teg fi keneen ngir bëgg ñu defal ko moom li mu bëgg la. loolu la rek gis nga day am loo xam ne du neex a wax waaye li ci kanam raw li bët Macky daa am laaj yu ñu ko laaj te nangu cee tontu ba tey mooy lu mel ne li Abdou Mbow ak Ousmane Sonko di laaj daa yomb Macky da ngaa jël sunu pétrole joxe ko dañoo bëgg a xam contrat yi anamu ak ñaata la loolu xam nga dafa yomb waaye bu fekkee ne ba tey nanguwuñ ñoo wax ñaata la nanguwuñ ñoo wan contrat yi kenn day tee xel xam nga day am ci Sénégal bi ñu nekk tey te loolu day jar président ñi koy wax ñu wax ko dëgg te mu xam ne nekkatuñ ci réew mu kenn ragal nit ndax daa am police ba daa am gendarmerie loolu weesu nañ ko ci jamono jii nit ñi yàlla da leen a dimbale lépp lu ñuy wax mën a teg téere dóor seen loxo wax te fu leen yóbbu ñu waxaat ko Macky dañ ko dénkam réew waaye moomu luñ ko am réew ndax sénégalais yi saa ci yenn saa dañuy juum ci lu nu mel naan la borom réew mi te doo borom réew mi da ngay njiitum réew mi Sénégal nag faaw kenn ku ci ne xam ne ndaw mën na koo jiite mag mën na koo jiite waaye nag xam ne ay kilifa lay jiite Macky nag malchance am mooy daa dajeek ñu mu bokkal génération xaw koo ëpp xam-xam ba tax na yenn yi bu koy def day jàpp ne amaana li maître Amadou Sall bu PDS di wax rek na xam ne gars yi ragaluñ ko dañ koo jox cër yattal ko fauteuil bu rafet a rafet muy buuxante ci ab chaise teg banc lawbe yooyu ñu yatt di ci buuxante ak Moustapha Niasse ak Tanor Dieng te ñu jox ko fauteuil bi dàq ci fauteuil ne ko yaay suñu président loolu nag la xamagul ba tey ba jàppee boppam gaynde goo xam ne jàpp na ne day nelaw te ñu soxlawuñu woon loolu ay nit yu yeewu di xalaat ci Sénégalu tey fan lañ ko mën a yóbbu ba loolu ñuy wax émergence di ñu ko naxee mu am. seen benn confrère muy Aïda Ndiongue bokk ci parti démocratique sénégalais feexaloon nañ ko ba ñëpp jàppoon ni mbir yi jeex na mais woowaat nañ ko tàmbaliwaat di ko lañ mat ay mbiram yow noo gisee feexal gi ak gi ñu ko indiwaat ci wàllum justice. waaw loolu du Aïda Ndiongue rek sax mooy tax ma am lu ma ci naqarlu waaye dama tiital Sénégal bi ma bokk bu ñu demee ba nit ñu sañ koo àtte ci bis bi jox ko non-lieu ci bis bi biñ ko joxee non-lieu ci bis bi mën a taxawaat ci benn bis bi nekkat kii dañuy dem recours ci benn bis bi ci moom rek laa ko mës a gisee ci Sénégal beneen bi nit ku liggéey alalam mësul yor marché état marché entre guillemets mësuñ koo jox direction mësuñ koo jox keesu état mësta nekk ministre mësta nekk opératrice de crédit kooku bu ñu demee diir ci alalam ñu bëgg ko cee tëj ci lu amul motif man damay tiit dañ laa joxoon ab liggéey say entreprise de liggéey nañ ko ay la yéwén fay nañ leen ay la yéwén lañ leen santoon defal ngeen ñu ko waaye lu ñu dalul suñu xel mooy nan ngeen def ba am marché yi moo tax damay noppi foofu te xam ne jàmm bi fu mu toll yàllaa ko fa toll la te dana ko. Macky Sall bu jàppee ne doole mën na koo may fii mu toll lu mu bëggal doomu aadama bi doole ju mu ko bëgg a jaay ñu bàyyi ko mu jaay ko te du mujj fenn waaye li Aïda Ndiongue wax démb rekk ci am kon yàlla amul yàlla nag daa maandu day bàyyi nit ñi ñu seetaan yàkkamtiwul
waaye jaam bi nag fu mu toll rek yàllaa ko fa toll te dana ko wees saa su ko soobee. nit bu xamoon dooley Firawna di ko fàttaliku yenn yi du ci dugg nit bu doon fàttaliku Suleymaan ak fa mu tolloon nit du ci dugg Balxiis bu ñu ko fàttaliku woon la Suleymaan doon am doole teewut mu amoon dooleem yàlla ak maanduteem doon seetaan Firawna bëri woon na doole lool waaye yàlla ak kàttanam ba mu bëggee àtte bëgg wane boppam ci lu ndaw te lu ci nit ñi nag daa am loo xam dañ koy wax olof di ko wax du sax di leen jéem a gàgganti naan lu yàgg dëgg la saytaane ka yàgg te du dëgg am na liggéey yu yàgg te du dëgg damay bañ a tudd ndax ñaawaayu liggéey yi waaye olof yi foofu dañoo juum xam nga lan mooy dëgg lu yàgg ci dëgg mooy dëgg lu yàgg ci dëgg mooy dëgg waaye du lépp lu yàgg dëgg la de saytaane ka yàgg te du dëgg te bëri doole Macky bu fekkee ne moom ci li mu nekk dëgg la yàlla baax na bu fekkee ne nag li mu nekk du dëgg yàlla baax na loolu laa amoon ci lu may wax ci lu jëm ci Aïda Ndiongue. waaw xam naa ñu jeexalee ci seen waaju muy Karim Wade yow jàpp ngeen ni Karim Wade li ngeen ko liggéeyal comme ni nga ko jàppalee fii ci diwaan bu Mbàkke ndax gis nga njariñ li nga jàppale Karim Wade. waaw xam nga njariñ booy wax njariñ dafa doon lu yaatu njariñ mooy lan ak lan lañ jàppee njariñ ndax ñun dañoo nekk opposition nekk guñ ci nguur gi jàpp naa li ñu naan reconnaissance fàttaliku ñi la xeexaloon waaye foofu li ma fay wax du sax man mi Mbàkke ak leneen mooy li ma gëm laay wax du ma ne Karim woo na ma du ne ma woo ma waaye damaa bëgg bokk ci ñi nga xam ne dañuy am liberté damaa jàpp ne président moom ku ko bëgg a doon du ay appel téléphonique moo la koy jox toog fee di woote loolu moom laa gëmul damaa gëm ne bu fekkee ne réew mi da laa ñor yitteel la daa jot nga wàcc ci dëkk bi ak lu la mënoon di yóbbu ñaar moo mën a nekk dangaa libre wala libre Karim dañ koo bàyyi moom boppam na ñëw ci réew mi wax ak sénégalais yi ñu xeex ca xeex bañ doon xeex lu ñu ci fekk ñu jël jox ko réew mi ndax kii mënatut te sénégalais yi bëgg nañ ko def nañ ko seen xol waaye nag dañoo nekk ci jiixi jaaxa ndax kat dañoo bëgg mu ñëw ñu gis jëmmam ji ay woote ay woo nañu loolu da leen a doyul ba tax na appel boobu mooy bi nga xam ne ñun moom lañ koy lancé xamal ko ne ko sénégalais yi li ñu soxla mooy nga wàcc àndandoo ak ñoom ci tàngoor bi ci bënn bi ci yaakaar gi tas gi nga xam ne Macky Sall dox na ko seen digganteeg ñoom nga dalalaat seen xel xamal leen da nga leen jëlee ci lii ñu nekk ci coupure yoo xam ne tàmbali te kenn xamul fu mu jëm ci lii ñu nekk ba nga xam ne tali yi nga xam ne ñu ngi koy inauguré bu tawee mu taa ñu xam ne kon liggéey ba baaxutoon dara sotti ci da Macky doon ko naxee sénégalais yi ci lii nga xam ne mooy saupoudrage jël nit ñi bëgg leen a naxee ci ay bourse sociale ngir jënd leen jël nit ñi bëgg leen a yóbbu ci loo xam ne xam nañu dara ci dëgg jàngale mi taxaw nit ñi jaaxle amatul lu ñu lekk ñii buñ ndekkee duñ añ ñii mënatuñoo reer loolu noonu mu ñëw dalal seen xel waaye nag xam ne loolu pour mu am du day nekk Qatar xaw ma Doha xaw ma fan di woo nit ñi ñenn naan Karim woo nañ maa ngi woo ma du loolu moo koy rek la dañoo bëgg mu wàcc ci dëkk bi di dox fu nekk mu dem fa donte am na agendaam ñu respecté ko waaye na xam ne